Serigne Aliou Bousso yaram baa ngi noonu toog jàmbar ji génne càngi ni def farata lépp xaas yow nga tega si si alxuraan den na barke Serigne Bamba loo digle mboolem loo la jëm rek ci cëg dan da ci alxuraan bu baax moom ni ci alxuraan yaa ngi daane wala sëñ Sidi jàpp seen ko bëri ko xam tan xam Bousso yaa ko yow wala la bëri waa yaay baaji yow la yónni de du mi gën a barke sëñ Bamba wala jaare sama sëñ bi Mbacké alxuraan Salih nee na naa ci yokk ni bu ñëwee sax na ñu ne nee na kon yow suñu sëriñ mbooloo mi dem leen waaye bu déglu yàlla nga dama sëriñ Bamba suñu sëriñ bu yàlla nga dama Seydina Muhammad jar na suñu sëriñ nee na suñu sëriñ suñu soppe suñu xarit ki nga xam ne tey nee na ki nga xam ne tey moo fi toogal waa kër Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul sëñ ba yaakaar Serigne Sidi Mbacké monsieur Abdourahmane Serigne Modou Mamoun borom Darou Salam mi ngi doon toog nanu déglante Serigne Aliou Bousso ngi nii toog ñoom ñaar la si Abdoulaye Diop yabal mooy Serigne Sidi Abdourahmane moom toog ñu leen dégloo rek lépp la pare Serigne Sidi Mbacké Alxuraan mooy wasila sëñ Abdoulaye Diop xaas nee na Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdourahmane moom Serigne moom Mame Cheikh Anta mooy Serigne Abdoulaye Diop xaas moom mooy ki nga xam ne moom mooy ñaan nee na moom nii mooy ki nga xam ne mooy ñaan ay magi sugul nee na ay magi sugul sëñ Aliou Bousso mi ki nga xam ne moom mooy seen porte-parole ñu koy Mamadou Bathily nee na ki nga xam ne mooy porte-parole Bousso Yaro boo xam ne monsieur Bathily ki nga xam ne mooy monsieur Bathily nee na ki nga xam ne mooy monsieur Bathily ñu duppee ko muy baay suur tout borom lay toll sa Abdoulaye Diop xaas nee na am yow la xoolal xale yi coow xoolal xale yi nee na ñoom ñaar xaas xoolal xale yi tout tànk nee na fa tabarakallah loolu mooy lépp loolu mooy wéy ni seetaan ñi seetaan ci ñëpp ñoo kenn mu tëgg ko ñoom sëñ Mbacké waaw nee na suñu ay mbokk boppam ñëw na ci wàllu nee na ci wàllu ay mbokk boppam ci wàllu magam jëkkëram fa tabarakallah na ngeen xam ne magam bi lépp mu ngi ànd ak Omar opératoire xaas ak noonu toog très bien nee na Mansour Mbaye ma jaaga fa tabarakallah def délégation mat sax nee na bu ñu ñaanee ba noppi ñu maye ñu noppee dem kër ga àggal ok nee na can gi du manqué moom waaw 26000 négalu sëñ bi négalu sëñ bi taxaw laa yor million sax day ñëw dama jege ak mbal mi def million do laa dem jox ci tan nee na ñu tudd na kon ci farata Aliou Bousso nee na jox na imam di tudd nee na sëñ Sidi Mbacké mooy ñaan nee na moom Sala Bigué sëñ Aliou Xutba sëñ Aliou Bousso nga dendal nii sëñ Aliou Bousso Xutba nee na Mansour mooy magam du xutba de dañu fekk ay imam du xutba dañu fekk ay imam du xutba de gis naa takk ku nekk waaye mosuma ko takk mbooloo mi ñëpp ngi fi xale yëpp ngi fi xale yi sax dañoo seetaan parce que suñu bopp ay day dem ba ci say ndam koo def aduna yéen def ko tabaay sibna abu
dañ def farata jëlal can bi ñu def farata. non bii wax yi wax bu dem kër ga bu dem daana bigé sëñ Aliou Bousso mi